bismillahi rahmaani rahim lii ab net la boo xam ni maa ngi ko jëlee ci sëriñ Abo Mbàkke imaam fekk sëriñ Jili Busa mu sëñ Busa Awa Saw moom ko njëkk a nettali ne ci sëñ Abo la ko déggee waaye ginnaaw gi ma itam ma laajalaatal ko sama bopp sëñ Abo yàlla na ko yàlla dolli njëgal ak yërmaande muy waxaat ma lii ni ma dafa am bis sëñ Abdou Xaadir ne ko ñu ànd nee na ñu ànd dugg ci oto bi jël tëli gare bi xamul fu ñu jëm nag nee na ci yoon wi sëriñ Abdou Xaadir radiyallahu taala anhu daal di ne ñoo ngi jëm ci barab boo xam ne lu fa waay ñaan mu nangu nee na ñu dem barabu sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu kon barabu sëriñ Mbàkke Buso barab la ba lu fa waay ñaan mu nangu te loolu ci làmmiñu sëriñ Abdou Xaadir radiyallahu taala anhu la jóge moo ma ko ne sëñ Abo moo ma ko nettali fekk na sëñ Jili Buso moo ma ko njëkk a wax ne sëñ Abo la ko dégg waaye man su ma déggee xisa dama koy topp sëñ Abo wax na ma sëñ Jili Buso wax na ma ko gëm naa waxam waaye teewul damaa gisaat sëñ Abo laajaat ko sëñ Abo jaaraat ak man fii te it nag man de bañ ma ko nettalee ak ba léegi maa ngi dem barabu sëñ Mbàkke Buso waaye li ma fa mas a ñaan teg naa ci sama bët wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.